bismillahi ndonga ngi doore di way maam Cheikh bu mi sëtu Yonent awleen bismillahi ndonga ngi doore di way maam Cheikh bu mi sëtu Yonent ndonga ngi door awleen xamdan ma sant buur bi di Rahman julli ci Maxtaar mi maami Cheikh boo ndonga ngi door awleen xamdan ma sant buur bi di Rahman julli ci Maxtaar mi maami Cheikh boo ndonga ngi door awleen Yàlla ñu def ñuy géwélu xuray seen di way maam Cheikh bu mi sëtu Yonent ndonga ngi door awleen gisal jekka kaala xoolal neexi reetaan maam Cheikh bu mi sëtu Yonent